la
bëgg nit ki ak bàyyi ko xel ak am ci moom yéene mënu ko weesu lii rek firndeel na ko ndax ñëpp la am leen tel jàngkati xasida yëpp la am leen tel waaye boo waxee mu ni la man bàcc mooy sama jàng ak seen xaalis bi wala fi nag dañuy wax ni ragal péete day xañ a wasa nit ku nekk am na koo jublu suñ borom moo dogal mu am ak cofeel ci suñu jëm te loolu yëmul rek ci di ko wax waaye di koy jëfe waxtu bu nekk ndax bu fekkoon ni rek dañ naan bu fekkoon ni ab jox day am man jàpp naa maa war a yëkkati di ko jox waaye moom li muy def ci man teraanga yi muy def ci man dama koy sax rusa wax yàlla seere na ni événement jot na ba tàyyi mu mel ni Tabaski mu jënd am xar jox ma burul benn bu ñaar te danaan ma bu ko kenn yëg waaye sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daa mun waxoon dafa waxoon ni loxoom nday jor bi joxe bu càmmoñ bi boo ko mënee bañ a yëg na ko bañ a yëg waaye fa mu jëm nag boo toogee ren ba déwoon déggoo ñu wax ko xamal ni booy lim say noonu jiital jëlee ko ci kon man askor laa bis bii la bu ko wootee ay mbokkam ak ay wóllëre yépp teew li mu jëflanteeg man war naa ko gënal ba ñëpp jot ci loolu mooy ngor kon suñ xaarim ñu lay sant bu baax te di la ñaanal yàlla suñ borom guddal sa fan te wéral la ba yéene ji nga am ci liggéeyal sëñ Tuubaa lépp yaa ko xam ñu ñaan suñ borom defal la ci lu kawe sa jox barke xasida yi li ñu yéene ji nga am ci yow bu ñu toogoon fii ba wërsëg di ko wax du jeex li ñu seqit bu ñu fi toogoon di ko wax wërsëg di jeex kon nag sant nañ bu baax bis bi dafa xat te mel na ni ñu ngi bëgg guddi te waxtaan wi war naa tàmbali te sëñ xaalis day ngërëm kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm wala fi teew yëpp gis nañu ñëpp dañuy bañ a lim rek waaye bu ñu tuddee sëñ Modou Mbaye Ndiaye mii dana mën a yóbbaale communicateur yëpp waaw bu ñu ko tuddee dana mën a yóbbaale communicateur yëpp. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc